jàngeen jëf ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun ñu dooree rek wàllum xibaar yi ak mbirum Guy Marius Sagna ki tey ji nag mu doon janowaat ak àttekat bi dogal ba nag daal dee wàcc ñetti weeru kaso lañ ko daan doole nag sax du ko tëdd maanaam sursis tey ji nag moom Guy Marius Sagna nag dina daal dee ñibbi ca këram gannaaw nag ba mu defee ay fan ca kaso googee lañ ko doon toppee rek moo di joxe ay xibaar yoo xamante ni wérul ci gendarmerie nationale moom Guy Marius Sagna nag tey ji nag la àttekat bi sàkku rek ñu daan ko ñetti weer yoo xamante ni du ko tëdd kon nag tey jii dina delluwaat ca këram moom activiste boobee di Guy Marius Sagna wax addu jëmale ci wàllum mbas mi niki tey jii nag kenn ñàkkut ci bakkanam waaye nag lu toll ak juróomi doomi aadama am nañu jàngoro jooje di Covid-19 1453 tests la ñu daal di def nag Sénégal ba fi mbas mi dooree ak léegi lu toll ak 1869 jot nañu see ñàkk seenu bakkan 73 853 jot a laale ak moom nag si waxtu yi ñàkk ñu àddu ngeen di teewlu ñaar fukk ak ñeenti képp ñoo nekk ci lal l'hôpital yi ñuy saytu loolee nag di communiqué bi tukkee ci waa ministère de la santé et de l'action sociale. waxaat ci mbirum bande filao bu Géejawaay jàppale nag ki nga xamante ni si moo di éleveur ak maraîchers yu fa farew nag doon xëccoo suuf ak préfet mujjee nañu juboo nag la ñu def rek moo di dem fas yéene waxtaan ba jéem a trouver rek li nga xamante ni moo di ab terrain d'entente su ko defee nag kenn ban cee loru di fàtte nag ñoom askan woowee dëkkee foofee nag di amal seen activité lañ doon xëccoo rek moo di 5000 mètres carrés yi nga xamante ni préfet bu Guédiawaye moom rek la ne daal dina fa ko jël am projet boo xamante ni dina ko fa dal dee samp loolee nag la ñu lankoon waaye nag ci njël mujjante bi dañ ko mujjee raser ñu mujjee nag toog waxtaan rek trouver solution xam ne dina leen jox feneen foo xamante ni daanu fa mun a wéyal li nga xamante ni moo di seen activité ci bande filao bu Guédiawaye wax ci élection locale yi Adama Faye mi nga xamante ni si nag gorog président de la République la moom itam di rakkub première dame moom daal dinay défier bu baax a baax Macky Sall taxawal ab coalition ngir rek jàmmaarloo ak ñoom ci élection locale yi daal di dëgmal moom nag xam ne ne nag ñiy xaar président Macky Sall jël ab dogal ngir siwal liste yi def na ko ba noppi daay xaar rek ba yëf yi gën a des tuuti mu daal di koy siwal waaye nag moom jàpp na ne nag ab doomi aadama lu mu munti wax te waat rek dafa doon loo xamante ni dëgg la war a doon ci moom warta am benn peu njuuj njaaj ji Adama Faye nag doon rakk ci première dame daal di taxawal ab coalition ngir rek dagaan baatu askan wi daal di défier ki nga xamante ni si moo di son excellence président de la République du Sénégal Macky Sall addu jëmale ci waajtaayu gàmmu gi nag ki nga xamante ni si moo di ab mouvement di plateforme boo xamante ni ñu ngi ko duppee xippil xool li fi Macky daal dee def nag seen njiit Doro Gueye amal nañ nag ay tànk nemeeku nag ci foyer religieux fare ci diwaanu Kaolack boobule coalition sax boobule délégation ka ko dal dee jiite di vice coordinateur di Mamadou Ndiaye Bambey loolu nag ñi nga xamante ni si ñoo di xalif bu Medina Baye ak bu Léona Niassène nag ak Léona Kaneen ba ca Bousra nag imam yu grande mosquée bu Medina Baye dal nañu leen ñoom nag waa plateforme xippil xool li fi Macky Sall daal di def nag daal dinañu jox kilifa diine yooyu seen participation jëm ci wàllum dépense yi nga xamante ni moo ngi aju ci organisation Mawlud 2021 mu nekk ab occasion boo xamante ni xalif généraux yi nag daal dinañ see mooy ngir rek rafetlu bu baax a baax jëf boobu nga xamante ni Doro Gueye daal dina koy amal waaye nag di xam ne ni daanu mun a gën a jokkoo ak ñoom su ko defee nag lépp loo nga xamante ni si war na ci boobu la événement ñu mën ko see def nag waaye itam xam ne nag ñoom loolee ñuy def jëm ci wàllum këru diine yi buñ ko bàyyi benn yoon def la jëf loo xamante ni si dafay gën a yokk rek seenub yool wax ba tey li addu rek jëmale ci wàllum politique boobu troisième voie sàmm sa jikko yi njëriñ Sénégal nag ñoom ñi nga xamante ni professeur Amsatou Sow Sidibé ci la nekk di président du mouvement car leneen ñoom nag daal dinañoo déposer seen caution jëm ci élection territoriale yi nga xamante ni war nañ ko amal ci janvier 2022 coalition de l'espoir bi nga xamante ni moo boole parti politique mouvement association groupement ak personnalité nag ñoom fas yéene nañu wéyal rek seen ànd gannaaw bi nga xamante ni si daal dinañoo tracé ab yoon bu ñu jàppee ne moom moo gën te ñoom sax mooy espoir wu dëkk bi ci ay fan yu néew nag troisième voie sàmm sa jikko jëriñ Sénégal nag ñoo ngi waajal ab déclaration bu mag jëm ci les leaders de la coalition ngir rek jéem a décliner seen feuille de route ci politique waaye itam ci perspective ci échéance yi ñu daal di jëm jàngeen jëf mbokk yi lii lañ indiwoon ci xibaar leen jaajëfal di leen dig daje ëllëg ci beneen jotaayu xibaar